salaamaaleykum leen def yéen nga am jàmm waaw man lan moo tax mën a fen nag damay nit li rek waaye dara actualité la bëgguma actualité bi dara rëcc leen ci xam nga yéen parfois du ngeen xam lu xew ci réew mi moo tax parfois damay ñëw bëgg wax leen li nga xamante moo jot a xew ci réew mi ci ay catastrophe ok Zac Mbao benn immeuble R+2 moo affondre maanaam moo màbbu xam naa déggoo leen tubaab cim leen jàngaloo ngeen a lànk moo màbbu benn R+2 immeuble cité Cypress xawma express benn bâtiment moo fa màbbu de am nañ nekkoon ci biir nag xam naa bâtiment bi daa amoon ay modifications yu ci maçon yi doon def je pense que il y a 11 personnes qui se trouvent à l'intérieur de la bâtiment il y a 5 personnes qui sont sorties le reste yàlla rek xam de dégg naa am na benn mort nag wóoruma nag dawuma fa de wóoruma de dégg naa am na benn mort nag am na kenn ku dee loolu erreur maçon yi da wala erreur taw bi nga xam la tal ñu drague politique taw bi bari Dakar bay bëgg a dee nit ñi amuñu fu ñu jaar bâtiment yi daanu ñu politique rek politique affondrement mbaaw bâtiment bi daanu na rey na nit de ku leen reyu nit rek day sóob rey na nit am na kenn ku dee ok